di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkku seen ñaan di leen ñaanal dolli ci borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan muccub adduna ak bu àllaaxira di ko ñaan mbax ak njëggal ak teraangi ëllëg ak muccub ëllëg ci orma yonente bi alayhi salaatu wasalaam orma Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii ak bisum bi nga xam ne mooy sababu texe ci képp ku ko saxal nangu mu yërmande ci suñu borom wàccee ci kaw suuf mu yéene yërmande ñëpp yéene mucc ñëpp di ñaanal ñëpp di taxawu ñëpp di yëg ñëpp di fàggul ñëpp li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool ndax dara gënu koo war dara gënu koy farata dara gënu koo ñorit mu di waxtaane jamono aku meloom melow jamono melow nit ñi rek ndax jamono ci suñu bopp ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa allah bu leen ngaan ñu mukk jamono ndax jamono yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem xëpp ko ci ñooñ jamono ja ci kaw xol yu bari yu ko nangu déggal ko ubbiku nekk ci aw yoonam yërmandeem ñëw gannaaw inda dikri saalihiina tanzilu rahma ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi ci seeni jikko ci seeni jëf leerug yàlla ak yërmandeem dana wàññiku jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor borom waxe rek ne zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas liyuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ yàq googu mooy yàqule yàqu yàqe ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu boroom tibb ci meram xëpp ko doom aadama yi ci jamono mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja màgg ca jamono ja dana la sóoru yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande yàlla waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale dara defu ko nag lu dul melaw nit ñi ndax yàqule boobu di bijji yàqu di bijji yàqe fa yàqule yem fa la yàqu fa yàqu yem fa yàqule yem fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab doomu adama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk tilim lëndëm leer jafe gis dëgg jafe jub gën koo jafe fil barri wal bahri bi ma kasabat aydin naas fekk na ci li nit ñi jëf rek la ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi nit ñooy tooñ seen bopp kon lu am rek ci lu dul noonu jëfi nit ñee ko waral ak seen xol jamono nag gannaaw nit a koy fuub ba mu ñuul nit a war a seet boppam te ni muy seete boppam moo di ni lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg dafa tëral aw yarinam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya di imam ji jiite
di général bi jiite xare bi di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg di leeral lépp lu lëndëm di ki nga xam ne mooy tërbiyee nit ñi mooy bii de doomu aadama yi suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko lii ñu dugal ci dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex suñu borom yónniwaat beneen yonent bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tudde civilisation lu tax dootu fàtte ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko ci jàngale yàlla ak xamle ko jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texit àdduna ak alaxira amul benn yonent indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi téere yi kenn mënu la xam nuñ toll buñ ko doon peese ay junniy tonnes lay doon ay millions yi tonnes te lépp ci moom la jóge li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la booleeg alquran ji nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar lawhul mahfuz jaar ci asamaau dunya wàcc ci moom bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub boo xam ne jub bu dara sikkul la ñu am li ñu tudde ay valeur tubaab bi wax ay valeur suñu réew mii valeurs yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool delloo waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko du ca bàyyi dara ca lam man waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama bu amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ki amul dara li mu ragal la wax wala li mu ragal a def
ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom ñu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel njëriñal nit ci lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaatee nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin wi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetam yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xewi na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndóol bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñ borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira daf lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis ne lu jom loolu dëgg ñun xamuñu ko woon ñun li ñu xamoon bu sa waajur waxee même bu juumoon amal teggin lim la sant def ko lim la wax déglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqari yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko picc mi moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xale di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war na am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere da waxtu woo xam ne bii ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg fa la bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci li ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meloom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox loolu rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance yu yar te léegi kenn ittewootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng du wéy mukk nit mën naa jàng ci rajo yi nit
mën naa jàng ci kaset yi nit mën naa jàng ci waxtaan yi nit mën naa jàng ci conférence yi nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé nit mën naa jàng fu nekk te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bu nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéem ñoo amee yàq gi di ko yàq ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam ñu woy ci jàng lislaam ba xam ko xam lim la digal xam lim la tere nga wattandiku lim la tere jëfandikoo lim la digal moo di mucc alquran ab yar rek ci nekk ba mat ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom ndax nit gannaaw day juum nit dana naax nit dana fàtte nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko xam la muy indi ci lor bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sax mu xamante agul waaye mooy li gën li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis doo imposer kenn kat sa gis-gis ndax da ngaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis nga xam ne liberté d'expression mu am kenn ku nekk sa xalaat sañ da koo wax kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën xalaat mu la imposer nga gëm ko benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee keneen waru koo imposer xalaatam te moom bu seetee ne xamagul dara amagul benn expérience ci àdduna buñ ko ne libre nga mooy alku nga torax nga dugal nañu ci yoonu musiba ndax xamuloo dara nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete te àll bi ay gaynde nekk ci ay jaan ay till ay kàmb nekk ci amuloo làmp bu lay leeral amuloo kenn ku lay wommat amuloo ku la naan jaaral fii na ngay mujje lu leer rek la bi nga xam ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk duñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii pour yàlla wala déglu ko waar tàggoo naa ak moom seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alal ëllëg bon li nu war moo di nañu xam suñu bopp bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee ndax l'islam la nu amee ak bi yar am itam kislaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla am ngërëmal yàlla mën a xekk li mën a fekk ku texee di mu texeel ko mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind lu ko ci texe kooku amul benn waru garab bu gën a rëy dellu si ci kooku waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama daf dañoo am yoon yu ñu war a jaar benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp waaye nag sañ-sañ di ko yàlla joxoon ak may ji lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañu leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon yi nga xam ne mooy yoonu sharia moo tax li mu bind lépp mu bind ko luy tawxiid bind na ko wax nit ne war na ci doomu aadama yi ñëpp jullit ñëpp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla boo xam ne tawxiid dëgg am tawxiid ji wér kenn du la mën a fëkk ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub dañ koy daal di xam boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo yàlla tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol dugal ci xam yàlla dugal ci bëgg yàlla dugal ci leeru yàlla nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ci weesoo yàqule waaye fit ak bëgguse weesuwul yàqule ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka illa al aamiluun wal aamiluuna halka illa al muxlisuun wal muxlisuuna ala xatarin azimin doomu aadama yëpp ñu ngi jaar ci
yoonu alko ñu waxee ne inna lisaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yëpp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alko lu dul ñi jëfee lañu xam ñi jëfee lañu ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ne ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alko lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi si guddi gu biir sa tëggul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko jëful mënuma ko woon it na joxe lay mbir wane ne mënu ko diwa ma ko yàqaloo nit diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce la loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xam ne dem noo nekk Amérique xam ngeen ne américain yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub am benn américain bu ñëw laaj ma fekk ne ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma di ko tontu te ëllëg sa bi mu ñëwee nag bi mu daal ñëw mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko rek moom catholique la woon nee na dañu leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruma ci moom kon mooy diine ji wér diineen mooy diine ji wér te amul yeneen diine ji nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi def ko ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te amul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaari woo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñun ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi junni at ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam am na ay moromam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey dafa bëgg di discuter ñoom te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoo te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg di diine waaye mënuloo mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomu yàlla mais leen ne ko itam kenn koo xam ne ci judduwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari nag moom bindoon na ko waaye man liru ma kayit wa waaw ndax américains yi dafa bari ñu tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam bi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom mooy benn bunt bi ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama mi njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ji l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañu yilif mu réew waaye ki dem moom ñëkkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam sax ak ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko am dugal ci yu ci bokkul ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad Isa ci yow mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti mu ne loolu du mën a am mu ne ko noonu la demee ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj ni ma waxe woon sànq ne rek moom
li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewul ca yàlla. kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du deñ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament buñ ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu def waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko te ku gënoon a jege muy Bernabe moomu Linjiil bi mu bind xam le na ci Muhammad xam le na ci ne yonent dina ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ngeen arab yi ñoo daan war gëléem yi moom war na gëléem ba tàyyi moo doon war gëléem moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw koo xam ne mooy mujj gi yonent yi te kon léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe na innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ñëpp bokk ak Isa jamono rek nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaître amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale te mooy li am itam mu daal di nag ba nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos lislaam boobaa léegi junni ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos lislaam nga ne Isa moo sos christianisme Isa ñetti at la woote ci àdduna dund na ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ñu ko cee roy ndax mësula sëy te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la amee rek loo ko amee ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xam ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon Isa acte wu ko yum acte bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jëm indi dafa acte dund nit ba mu juddoo ba bi muy génne àddina acte na jaay ak jënd acte na sëy acte fasit acte miraas acte lekk sax sàkk na nag jullit war a lekke na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci mujjub jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi ittewoo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dunda ko indi ndax fii àdduna àgg moo ko waral ñaar ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg ñu indi leen diine gi ca yam léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp mujj na am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon amutul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi da mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àdduna alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam da ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee ci yonent ndax soxlaatuñu yónnee yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yemal xiyaamee dootoo am lay ndax lay ñi nga mënoon a am moo doon woote bi jot ci wuma wala damaa julli ci diggante yonent boo xam ne dafa dem
lam jàngale woon ñu fàtte ko wëlbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaane ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn nga gëm te beneen yoon te ñëwagul kooku mën na am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa waaye léegi ba adduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alquran àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ko am lay te noonu Isa waxoon ci jamono ma taxaw mu di ko wax Muhammad itam jamono bi mu ñëwee ba àdduna tukkee tax waaw man yëpp taxe xayra l'islam yi diine fa la yokk bala nga alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda la l'islam diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe boo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ku tabe du lakk ku bari ku jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ci dugg te jaamu yàlla ci l'islam ci farataat sunna ji nga xam ne mooy l'islam rek la ko suñu borom di nangoo du ko nangu ci